bu ma ñëwee centre de vote bii di sama bureau di SADEN mooy Château Nord gis naa vote bi jaar na si yoon amul benn jafe-jafe ñëw naa tamit dugg sama bureau de vote si jàmm ak si yar ak si teggin ndaxte loolu leen bëgg si Sénégal loolu leen bëgg si Mbour bii nii kon donc tey sant na yàlla muy bis bu nga xam bis bu rëy si sama carrière politique di bis bu rëy aussi si histoire Mbour histoire du Sénégal loolu def nañ ko ñu ngi si sant su borom bu loolu weesoo aussi dem naa tey suba école Tafsir Demba Sall suñu bureau de vote buñ naan numéro 11 suñu plénipotentiaire dañ ko woo suñu mandataire ne ko am na suñu bulletin yu manqué ay 13 heures loolu nag ñu koy ñaawlu ñu koy nakarlu ndaxte fu Sénégal toll tey fu adduna bi toll tey war nañ weesu yu mel noonu par parloo faral kii bàyyi kii te ñu ñëpp di ay candidat ñu fay suñu caution jaar fu ñu war a jaar def lu mu war a def ba kilifa bi nga xam mooy kilifa dëkk bi di préfet valider suñu candidature kon donc moom en tant que kilifa bu vote amee war na mun a woo ñu fa nekk balaa ñuy commencé Mbour mu woo fépp ndax bureau yi baax na wala baaxul ndax manqué na wala manqué wul loolu yaakaar naa bu ko defoon cool yi du am moom nañ ñëw nag def lu neex bloqué bureau yi toog foofu dara du am waaye ñun dañoo xam si yar ak si teggin ak si jàmm ndax ay nitu jàmm lañ moom nañ ko def te buñ ko defoon du mujj fenn ndax dañoo tooñ waaye nag comme dañoo xamal yar ak teggin moo tax ñu jaar def lépp si yar ak si teggin ñu bàyyi wax askan bi nag yëgal leen tooñ nañ ñu nag fu tooñ yem xamal nañ ko autorités yi xamal nañ ko waa Sénégal xamal nañ ko opinion nationale ak opinion internationale waaye nag ñu leen nag comme tooñ nañ ñu def dinañ def lu mu war a def mooy jaar si yoon waaye nag ñu bàyyi lu mu war a def bàyyi vote bi continuer ñi nga xam parce que lu ma leen waxoon sànq rek xamuñu si yàq xamuñu si lépp lu yàq du jógee si ñun waaye nag informé nañu waroon informé si loolu nag maa ngi sant ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale pendant 15 jours de campagne fu ne woon nañ ko si Mbour fu ñu dem waa Mbour dañuy déglu si xel bu dal ak si xol bu sedd wax nañ suñu programme te ñoom apprécier nañ suñu programme mooy programme bu gën a baax te ñoo ngi am yaakaar incha allahu rabi bu ngoonee yàlla jox ñu dëkk bi population bourgeoise ànd ak ñu votel ñu massivement bu ko defee ñuy yor dëkk bi si yorin bu rafet mu nekk beneen Mbour bu nga beneen Mbour xar kanam lay doon beneen Mbour bu nga xam te ne képp ku nekk si àdduna bi di nga ko naw ñoo ngi sant ñëpp di leen jaajëfal di jaajëfal ñu ngi àndal maa ngi ànd ak sama tête de liste proportionnelle di Mori Ndaw moom moo yore proportionnel bi ak équipe bu mu àndal yëpp di naan jërë ngeen jëf waa Mbour di jaajëf waa Sénégal yal na jàmm sax Diafra Boubacar Sakho candidat à la mairie de Mbour de la coalition Disso si xarnu bi